221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Le cas de Mame Fatou mi nekk Cœur Brisé ndax mu ngi ne Mollah Morgun daf ko sosal dafa ànd ak benn politicien bu mag comme benn ministre. Cheikh Yérim Seck lañ wax xam nga man Cheikh Yérim Seck dama dem ba dama koo ñeewantal. ndax lan. waaw parce que Cheikh Yérim Seck xam nga waa Pastef mënuñu koo baal. mënuñu ko bàyyee noonu en fait moo ma jambal jaan yëpp. est-ce que moo ko liggéey mais non non xam nga lu tax. Cheikh Yérim Seck fi mu tàngee ba tàng boo seetloo dellu ci ay archives bu Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim Seck lépp lu mu waxoon rek l'histoire la donné raison. ci la mooy lépp firnde bu mu tegoon ak lu mu toogoon faram fàcce wax ko ba mu toog ci beneen télé mu wax ko lépp dañ koy indiwaat. li mu waxoon yëpp moo am. mais moom souvent su génnee Sénégalais dañ koy contacter. wuy ma par rapport ak la muy bind. par rapport ak analyse ya nga xam ne waaye la mu mas a nañ wante dëgg nag la mu mas a analyser lu ne yàlla may na ko ci ndam macha allah je touche du bois sama làmmiñ ak sama làmmiñu morom. problème bi kay mooy ña mu analyser nañu gisee du leen arrangé te Mollah Morgun man boo ma waxoon tey keneen ma d'accord mais pas Mollah Morgun. lan moo tax. parce que Mollah Morgun amul crédibilité. bien sûr. mais ma Mollah Morgun waaw wuyu ma kon ma xam ne sénégalais ay naafeq la. ci naka ci ñi ma ko sañ a wax. ci naka. Mollah Morgun moom lañ fi woowoon ne ko moom mooy général mooy def opération rëbb dëmm Mollah la ñuy topp waa Pastef ñu jéggal ma ne waxuma leen dara mais Mollah laay waxal parce que samay gars yi nañ léegi bëgguma dara du ñaaw sama diggante mais il faut ñu leeral ñu topp Mollah opération rëbb dëmm ñu jékki-jékki Mollah toog ne Ousmane Sonko da génn wax audio yi ma dégg image yi ma gis vidéo yi ma seetaan Ousmane Sonko la bu Ousmane Sonko génnulee ma génne ñoom ñëpp ñu jóg désabonné wu si moom yëkk ko mbelengaane dañ koo fay pouvoir bee ko fay pour mu yàq. mais boobu dil la woon may ma rek ñu dellu dil waaw ba tey bu la neexee ñu dellu doomu du ma bëgg wax dama ko ñu dellu Mollah jël ay xale yu góor jox leen pick-up bu amul matricule ak ay pono ak njëgu essence ne nañ dem seen kër Kaolack si alentour yi yaa ngi fàttal ko que ñoom Mollah bi ñu waxoon tàkk na alentour yi ñu taal ko Mollah génn fi 4h du matin di live ne waa APR ñoo yónnee këram di ko taal ak yooyu yëpp ba mu am fi coow lu rëy Mollah ne dem nañ police ak yëpp coow loolu fu mu mujjee ba ñu demee ba dem dañoo fekk ndëkkate Mollah moo defoon loolu pour image yooyu muy amoon na émission bu mu doon def sax di def live def ko en français pour yóbbu ko fi nga xam te ne mooy ci fi mu nekk Canada pour mën a am papier donc comprendre nga baax lu ma wax ñu dellu ñu toogaat même Mollah boobu moo toog fen fi fen yu tooy xep ne Ousmane Sonko jox nañ ko poison ca biir kaso ba day dee colonel Abdou Menga Mollah amul lu mu waxut te Mollah lépp lu mu wax ay fen la Mollah moomu tey mooy toog fee ca Canada ne leen Cheikh Yérim Seck ak xale bu jekk bu ba man dama koy seetaan Mame Fatou dama koy seetaan TikTok am parce que damay gis complice bu mu am ak yaayam man ku bëgg sa yaay man dama lay bëgg man mosuma takk mosuma sangu man ngërëmal ndey rek laay demee sama baay xaw ma ko lu yàgg. parce que kenn mosu ko dégg ci affaire yi ñàkk. ma ne la sama baay xaw ma ko bu yàgg. dama koo xam tuuti damaa màgg tuuti sama baay di. macha allah ma nekk sama ndey mu def ci man lu ma bëgg di wax ci moom. parce que man xam naa yàlla xam na li des jaruma di mais kooku xale boobu noonu moog sërëma dëkk. man dama koy seetaan. yaayam di ñëw ñuy def am na boo xamante ne bi ma gën a marqué dafa jël ay per ne da koy collé ci jumbax bi. donc pour na yaayam dafa tatoué rakka ji woo ko yaa ji dem jëli ji pince xaw ma lu mu jël. ne da koy dagg maanaam. kooku noonu bu dul woon Cœur Brisé nit ñi duñ ko xam. ak TikTok bi mu topp kenn xam ko ci lu ñàkk fayda liggéey nag di dem Chine. yor ay bitigam jël rakkam ñuy liggéey ak moom nekk ci fulla ak fayda mosoo gis ko buwaat wala nga def ko si showbiz bi mbala leneen lu nekk ci TikTok bi di bëggal doomu aadama yi. def na vidéo démenti nee na Mollah su nekkee yor na ay lomotif moom permettre na ko pour mu génne. waaw kon ko xanaa kooku moo wóolu boppam yow Mollah mi kan la war a xas Mollah 56 ans pas de femme ni d'enfant loolu bu ñu naan nag ménopause moom mi moo ménopause Mollah nag moo perte pépét ndax Mollah 56 ans pas de femme ni d'enfant ménopause yow moom zéro xanaa yow moom nga def lan li ñuy wax sax li ñu naan mère porteuse nga mën a am sax doom boo jur waaye Mollah yow sa sperme jéggal leen ma mënatu la fabriquer yow nga ne yaay toog dina yàq gor
Fatou xanaa yàgg Mollah da ngeen mës a am problème. man duma am ak problème Mollah xam na bu baax kuy Fuuta Mollah xam na bu baax xam nga nu muy def taxaw damay nangam tan sa dayaa damay nii de loolu rek lay def mais mënu ci man okkin lokkin xam nga ndax lan man sama baat nippata man fu ma neex laay aw fu ma neex laay dox man xoolal aw ma sens interdit fenn man nit du yor sama motif man nit du yor sama audio man nit du yor loo xamante ne war nga koo mën a gis ne kii Fouta Tampi maa Fouta Tampi xamee woon naa ko xamoon naa ko fekk. Fatou da ngaa pànk nag. ba yàqu foo ko jëlee. buy ma bañ ko ma yeb rek ba yàqu bañ ko ma yeb rek waaye Mollah quelqu'un qui ne signifie rien du tout Mollah ñan la doon àndal ba muy rab ana waa kër gi tey ñoom ñëpp a tekki Mollah du dagg avion du dagg bi avion dugg avion ñu ne ko l'avion va décoller attachez votre ceinture ñu ne ko destination mu ne ay bébé Mollah du ko def Mollah fee lay toog naani sàngaraam ba ne dër toxi joyem ba ne dër. Fatou yaa ngi tooñ maa ko wax ay sasum jàpp doomu gor ñi maa Fatou mi di doomu gor di gor di xale bu ndaw nekk ci yoon waaye Mollah kuy dem ci yoonam lay bañ Mollah xam ne dafa échec total def rek Mollah day xool ku mu gis mu war a dem rek mu ne xaar ma def nag ba nga échec au nom de quoi pour lan au nom de quoi du bàyyi doomu jaamur ji Mollah tey na génne magam mbaa mu génne rakkam koo dem ba sa ndey araamal la sa bàyyi ne la bu ma deew sa bu ma tiim say frère bala waa kooku kan la mën a wax dara ba mu saf ko Mollah il n'a qu'à arrêter te mu bàyyi doomu jaamur ji maam Fatou nag maam Fatou la tudd j'espère. maam Fatou waaw. maam Fatou man li ma la wax mooy tu es une femme brave. Fanta Niang maam Fatou kër bi tu es une femme brave. battante gëm sa bopp yaa ñafel sa bopp ba yëgg fi nga yëgg bul génn di tontu kenn bul génn di indi justification kenn le sien aboie la caravane passe am na xeetu nit ñoo xamante ne dafa am Antoine lu ma mosoon a wax fekk may tontu. waaw mu ne ma Fatou ma ne ko naam mu ne ma wax la lu ma sëñ Saliou waxoon. ma ne ko lan mu ne ma nee na ma fekk mu ne ma Fatou da ngay tontu rek ma ne ko damay tontu mu ne ma sëñ Saliou da ko wax ñaari ne la ko nit bu jàkkaarloo ak yow comme maam Fatou tey bu ma jàkkaarloo moom ma xas ko mbaa ma wax ko dara mu ne balaa may tontu maam Fatou naa toog ma évaluer ndax ki ma xas nii buñ ma waxoon naa weccoog moom i jikko ndax damay jël jikko wala damay bañ mu ne koo xamante ne bu ñu nee weccoog moom i jikko da ngay daw bañ a weccoog moom i jikko kooku bu la xasee waru laa metti mu ne koo xamante ne bu la xasee bu ñu nee ndax bëgg ngaa weccoog moom i jikko da ngay bëgg a mel ni moom kooku moo la mën a xas mu metti la waaye yax Mollah doo leen benn bokku leen jikko bokku leen jëfin bokku leen juddin bokku leen doxalin bokku leen i ndey yaa ngi sa yoon man ragaluma loolu yaa ngi sa yoon ma chérie fonce bul geesu bul nangu ñu la indi ci détail yii Sénégal gi ku nekk da nga am sa natt te natt bi nga ñàkk bañ a natt par force da ngay teggi boo teggee nag amal ngor ak fulla téye sa teggi ba mu baax def ca lañ ca war a def continuer dem sa yoon bu la kenn dérange surtout doomu kuttu mbaasaa ñu tekk bu dara yi ngay wax ba mu saf la. Fatou à quand le mariage. man mi mariage moom man damaa gis man kenn bëgguma di man daa mañ bii mooy sama problème. moo tax kenn waxante dëgg de instant bi amoo kenn moo ki lay jël ci wet bi. bii ma amu jot. bëggoo kenn. voilà Californie loolu la ma nee na ma yow est-ce que amoo faru rab barke mu xabbel. kenn jëlu la. barke yow man amu jot bi man damaa yor ay doomi jigéen yow. man yàlla ay jigéen la ma di benn doom bu góor rek laa am. waaw benn doom bu góor la am maanaam fi may waxee nga xamul yëpp ay doomi jigéen lañ yàlla jagleel ma ay doomi jigéen ñu dégg seen yaay lu ne day metti moo tax damay bañ def erreur man 13 ans de mariage laa def sama doom am na 14 ans 13 ans de mariage ki may seet ba tey mu ngi fi ma max moom bonne relation kon am na yoo xamante ne politique nag day tax nit ñi di wax lu ne dina dëkkal fu ne du ñàkk dafa am ñooy blessé wala ñooy wax loo xam ne da leen di metti du ñu mën a replier wu rek mooy wax la lu ñaaw bul bañ ko la wax mais bañal ku la ca fekk te defe naa ne boobu ba tey bi ma nekkee ci politique ba tey newu nañu fekk nañ ko fii de wala dinañ ko. mais sant def teint. waaw xuuxal samay noonu rek di xuuxal samay noonu rek barke yonente bi waaye beneen bi ma bëggoon wax mooy. kawu Cheikh Gadiaga.
fa laa bëggoon ñu tëjee sax situation bi nga xam ne am na keroog waa si sunu naataango yooyu Walfadjri ma ci jaaree di ci nuyu Pape Ndiaye bu baax a baax nag moo ma daajal ba maa ngi koy ziare bu baax mais loolu doy na waar parce que dañoo ne émission bi c'est pas politisé. émission bi ci juste la ñuy wax. Cheikh Gadiaga ñëw fa. di wax waxu politique. ña nga xam ne ñoo ñëwoon ci émission bi. ne Pape Ndiaye dafa bëgg jaay ngoram. lan moo tax Cheikh Gadiaga di ñëw ci émission justice. ndax ñoom seen doom ya nga xam ne tëj nañ leen. depuis ca manifestation yi. ñooñu la ñu bëgg ñu plaider leen. Cheikh Gadiaga ñëw fa di fa wax politique. yow noo ko jàngatee. waaw balaa dara fi nga commencé foofu lay commencé muy Pape Ndiaye c'est un frère c'est un ami de longue date. donc ma koy jaajëfal te naa ko di courage Sénégal nag nii la baaxoo boo waxee lu ñu arrangé ñu ne la yaay garmi bi def la lion bi boo waxee lu ñu arrangé wul ñu ne la jox nañ lay million jàng sa ngor mais man en connaissant Pape Ndiaye gisuma dara luy tax muy jaay ngoram ngor bu doon jaay Pape Ndiaye jëndi keneen la mu am te jox la mu am te dese ngoram kon boog dama naan kan gàcce ngaalaama Cheikh Gadiaga moom ñuy invité nekkul woon détenu politique nekkul woon détenu kay jàpp ñu ko woon tëj ko foofu dañu ñuy jàppoon ba bàyyi leen ñoom lañ ñu fa invité kon Cheikh Gadiaga am fa wàll ma lay laaj ne ma waaw wala déet awa ancien détenu am na fa wàll mais position xam nga ban position lañ ko invité ci émission bi loolu andi woon waaye dama ne la Cheikh Gadiaga moom kese lañ fa invité pourtant ñeneen ñi ñu fa invité ñëpp waa Pastef la ba ñi nga xam te ne ñoon di supporter ne seeni doom lañ tëj waa Pastef lañ parce que ñoom ñëpp ñu takk seeni brassard waaw wala déet ñoom ñi ñuy plaider Pastef lan moo tax nga wax Pastef mais parti bi dissoudre kan moo ne parti bi amul mais dissoudre ko yéen loolu ngeen jàpp yéen waa waaw léegi ba tey Pastef man moom xulóowu ma xew ma mais dañuy def li nga xamante ne damaa changé sama waxin ak yëpp man damaa defaraat sama toogaay bëggatuma kenn ku may wax lu ñaaw damay ko rek waaw tey jii ñi fa toogoon waa Pastef rek ak ñi fa nekkoon ñu posé wu question ñu ne ñi ñu tëj ay détenus politique lañ waaw bu ñu nee ay détenus politique lañ Cheikh Gadiaga dugg leen ba ñu pare xamal leen ne détenu politique amul ndax nag di Cheikh Gadiaga wax nag neexul ba neexul yéen ñii journaliste yi boo leen wéetee xam ngeen ne ci dëgg la ne leen kii taal Auchan yi saccagé ko yàq ko jël alalu jàmbur Cheikhouna mi ngeen di wax kii nga xamante ne xale la liggéey amal boppam ubbi bitikam ñu dajji bitikam dugg ba ci biir jël ña ñu jàpp foofu caméra yi jàpp leen ñooñu la ñi nga xamante ne ñoo demoon ca BRT ba saccagé caméra yi jàpp leen ñoom la ña demoon ca jumaa wu Sacré-Cœur ba taal corbillard ba dem ci ay këru autorité taal ko waa ñooñu ay détenu politique lañ. mais am na ñoo xam ne bokkuñu ci. waa léegi bokkuñu ci ñooñu lan lañ def kon ba ñu jàppale wax day yoon maanaam gis nga Diop Taïf dama ko respecté parce que day défendre idéem défendre ki mu bëgg mais bul nangu di jaawale bul nangu di mélanger di boole loo bokkut tey Diop Taïf liñ man dama foogal bi njëkkee toog li njëkk a wax mooy balaa dara ñu ngi masaw kon détenu politique yooyu ñuy wax a ñaata nit a ci dee balaa détenu politique bi ñii dañ leen tëj dee wuñu de ñu nga seen bakkan waaye ñii dee nag ci li nga xam te ne mooy manifestation yi ñu woote woon ñi nga xamante ne seen tànk dañoo dagg surtout nag policier bi nga xamante ne loxom bi moo dagg kooku tey ji war ñu ko tey jii bii su tata ba doon dem ñu jël cocktail Molotov sànni ko ca ñooñu lan lañ ci waroon wax balaa ñu doon wax dara waruñu woon mën a ma saw ñooñu ba pare beneen bi mooy nit mën ngaa xeex sa ak sa yelef fekk doo yàqal doomu aadama ñaata nit lañu fekk seeni place génne leen traîner leen si biti di leen dóor ñaata kër lañ yàq ñaata autorité nañ dem seeni kër yàq ba seen leader ne leen bés boo leen demee bu xew-xew amee boo leen demee ba dajji seeni kër yi ni ngeen fa fekk alal ju du jeex ñaata cocktail Molotov lañu jàpp ñaata groupe WhatsApp lañu fekk ñuy fay yónnee ay xaalis ba kii nga xam ne mu ngi rakku Akhenaton bi frère Akhenaton bi nekk ci kaso bi ki nga xam te Akhenaton moo ko doon yónnee ay xaalis pour lu ñu defaree ay cocktail Molotov léegi loolu noonu yëpp bu kii waxee ay détenu politique lañ Cheikh Gadiaga indi ay argument yooyu teg loolu lan moo ci yoonu politique foofu. mais dañoo ne émission bi du place am la ma doon wax du place émission bi. kon yow da nga d'accord ne kon ñii am nañu droit. je sais pas man moom waaw dañuy waxtaan waaw sa opinion compté wala man damay laaj askan bi am nañu sañ-sañ ñoom ñu toog ñuy demander pour ñi nga xamante ne ay détenu politique lañ leen génne te Cheikh Gadiaga amul sañ-sañ. xamal leen ñii li tax ñu tëj leen lii ak lii fee yaa ngi fi lu tax ñu war koo mën a fàtte léegi loolu ñu ne affaire politique la
kon ça veut dire que ñoom rek lañu waroon a invité ñu sar xol nu mu leen neexee ñaata Pastef ñoo fa nekk te benn nit fa nekk muy Cheikh Gadiaga parce que ancien détenu la te am na tamit li mu wax noonu ay argument yu leer la war naa mën a tax ñu koy cappee cure-dent di ko diwoo bër luy problème bi Cheikh Gadiaga du tiit du ragal du jafe-jafe du deltu gannaaw at bu mu judd ku tiit juddu ci te ba muy dem moom kesee dem boo xamee problème bi wax ma lan la yéen ngeen bëgg a wax jëf seeni jëf nekkeen bu mu wax mënta ne léegi ñii dee daal dee nañ ku dee sa yaay juraal bi daal kon daal moo bi daal am na sens léegi ñi ci dee yal na leen yàlla yërëm. waaw ñi nga xam ne seen yaay dafa ménopause nag fu ñu jëm Fatou dernier point bi ma bëggee dama ñi nga xam ne seen ndey dañoo ménopause ñoom fu ñu jëm ña jot a dee ci mbir mi ñoom perte nañ ñi nga xamante ne seeni am na ay seeni cër yu bëri yuñ ci yu ñàkk perte nañ ña dee ci biisu tata ba ñu sànni woon li nga xamante ne mooy cocktail Molotov yi perte nañ ba ba lakkoon daa mujjee dee ñooñu ñëpp perte nañ léegi daal détenu politique yi dañuy wax naan ay détenu politique lañ ña nga xamante ne ñoo taal ñoo saccage ñoo yàq ñoo sàcc ñoo def affaire de banditisme. mais gars yi ñu ngi exiger nañu dàq Pape Ndiaye Walfadjri. man loolu seen diggante ak ñoom Pape Ndiaye lañ parce que nag Walfadjri bul fàttali te Ousmane Sonko la. ah mais Fatou li nga wax garaaw na de. mais Walfadjri la voix des sans voix. non non. lu tax nga ne télé Ousmane Sonko la. Walfadjri la voix des sans voix bi Sidi Lamine Niass sanu baay jooju delloo Cheikh Ahmed Niass doomam ñëw ca la yàq la ndeyam di la baayam di génn yëpp. la baayam yalwaanoon ay at ci benn fan la ko lii nu mu tudd la ko pëndëxal mu dem naf saayit kenn xamul fu mu aw. lan moo tax nga wax loolu. Sidi Lamine Niass jaaykatu gerte caaf bi jaaykatu géej gi jaaykatu yéet bi jaaykatu jën ba jaaykatu kerem ba képp ku amoon lu la naqari Walf moo nekkoon Walf télé du peuple la woon foofu la lépp doon xewee tey jii nii bu waxu Ousmane Sonko waxu ñu ànd ak Ousmane Sonko APR sax c'est rare ñu fay invité nit. yow loolu nga gis. waaw parce que gis nga Cheikh Gadiaga mi ngi ko fa njëkkee Kaliphone Sall invité nañ ko fa ba mu demee Moustapha Diop dafa nañ arrêté émission nangu Cheikh Gadiaga bii mooy deuxième fois demoon na fa encore dañ ko dàq dañu arrêté woon émission ba jour bi muy dem wax nañ dañoo arrêté woon émission moom tamit maanaam ñeneen ñi bu nekkee Pastef la vous êtes la bienvenue. ah da nga bëgg a wax Walfadjri amatuñu benn crédibilité. non yow wuyu ma waaye kaay ma xam ne fa ngay xamee amatuñu crédibilité ba ñu ñëfee Ousmane Sonko sa kaso ba da war fa àndaale tayaale benn yoon. Fatou lan moo tax duñ la invité ci plateau yi. man damay dem ci plateau yi. mais géej nañ laa gis. parce que man maa def recul man maa arrêté woon ba fi may waxaa yow nii dañ may invité woon tey Seneweb man maa bëggul dem parce que nag xam nga génn ci télé yi li ngay wax ak waxaat rek la waxaat la comprendre nga man je préfère ma wàññi tuuti télé yi wàññi tuuti écran yi focus tuuti sama bokk focus sama njaboot xool sama avenir xool nu may fexee ba mën a defaral sama bopp dara mën a am dara bu ëllëgee su ma fi jógee samay doom am ci man image bu baax. am na solo balaa émission bi di jeex lan la ñu mën a xaar ci Fatoumata Ndiaye futur temps fii ak élection yi. incha allah da ngeen gisaat ci man beneen facette. parrainage yi jaax na yow. waaw loolu wóoru ma dara wóoru ma ci di ngeen ma gisaat daal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ci beneen facette jéem a tëggaat sama bopp defaraat sama bopp. koy remercier. man maa ngi remercier waa Diaspora 221 di remercier population sénégalaise bi yëpp ak sénégalaise bi waaye di leen jéggalu di leen tuuba di leen jéggalu ndax nag doomu aadama matul li ma wax sànq du ñàkk laal naa seen ngëm-ngëm du ñàkk laal naa seen pas-pas du ñàkk laal naa seen bëgg-bëgg képp koo xamante ne mas naa laa def lu la metti mbaa ma mas laa wax lu la metti maa ngi tuubal yàlla dina tuubal bëgg moo foor waaye du sama coobare man may gor di doomu gor gis gor rek di ko wax ñu ñaaw walla leneen amul sens amul intérêt may tuubal ñëpp waaye di jéggaluwaat sama famille bu baax a baax a baax a baax a baax am nañ lu leen metti ci man te warul demee noonu man seen ngërëm rek laa war a sàkku waaye waruma sàkku leneen luy tàngal seen xol xëy na nag bëgg moo metti ak am koo bëgg am foo ko teg. sa yaay des fois nu mu dundee situation. bëgguma wax ay waxam. vraiment macha allah waaw sama yaay duma wax ay waxam donc maa ngi jéggalu ñëpp di baalu ñëpp a àq te di leen ñaanal waaye tamit di leen wax tamit. match bi. ngeen dem waaw ngeen dem ci Mor Diop. wala nga ne Mor business. sunu sponsor bi. sunu sponsor bi waaw Mor Diop wala nga ne Mor business. donc mu ngi foofu ci Spécialité Touba. ci autoroute bi juste la nekk en face usine Sivop numéro téléphone am di 77 427 23 54 mooy numéro bu baax bi nee naa lu waaye bëgg ci ay mayu mu nga fa
lu waaye bëgg ci ay ensemble may aussi mu nga fa waaye lu waaye bëgg it ci ay dàll mu nga fa kawas yi tamit noonu kab yi lépp nga fa dox dajala kon boog Mor Diop donc dem leen moo ci moom nu mu gën a gaaw wala ngeen passe seen commande ci numéro bi ma leen jox muy 77 427 23 54 Mor business sa kaw sa kanam waaye kenn du Babacar Diaspora sama càmmeñ bi sama xarit bi di ko ñaanal yàlla te di ko sàkk ci ñoom di ñaan rek seen télé bi seen site bi dem ba nekk télé bu mag a mag a mag doon na ko sax ba pare xëy na nag sénégalais ñoo xamul rek kuy liggéey ak ku bëgg sénégalais yi ku nekk ci côté population bi moom seetul alal mais dafa bëgg population bëgg nag à temps réel mu leen di jox les informations réelles fii si Diaspora 221 ku abonné wu woon dama nga abonné boo pare nga bës cloche de notification di nga xam ne lu waaye mën a ñëw di nga ko am mu nga YouTube mu nga Instagram mu nga TikTok mu nga Facebook mu nga fépp mu nga Twitter kon boog Diaspora 221 ca kaw ca kanam waaye soxna Awa maa lay nuyu di la ziar di nuyu sa caméraman bi ak ki nga xamante ne moom nga àndal Moussa Sy di leen ñaanal yàlla te di ko sàkku ci yéen yàlla ñu yàlla defal jàmm. amiin kontaan naa. jërëjëf. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.